maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Babacar mbokk mi dafay laaj ne daa ne ci dëkk boo xam ne àjjuma bu ñu julli timis imaam bi day def bu julli timis rek teg ci gee ndax wax ne day wasifa mooy laaj ba xam ndax loolu daa jox ma ñu ko dagana wala déet waa xam naa bu dee xadaratul juma daa am benn xeetu jamu buñ tuddee jamhu suur yi xam nga jamu yi ñetti xeet la. boole gi ñu sañ boole julli jamu taqdim jamu taxir ak jamu suur yi am na jam boo xam ne mooy iqaau kulli salatin fi waqtiha julli gu ne ci waxtam la nekk waaye julli gu jëkki da nga koy yeexe ba fi axiri waqtiha nga xam ne boo koy julli boo sëlmal rek tombeeg bu ñaare ba dugg nga boole ko loola booba jamu boo demee ci borom téere yi dañ ko daan wax lil marid fekk déedéet du pour marid képp kum doon rek bu fekkee noonu gën a jàppante ci moom l'islam may na ko ndax benn julli du ko ci yéene fay benn julli du ci génn waxtoom comme tey masalan ki war a julli tisbaar gis ne jamono jii nii ñi ngi noddu takkusaan waxtu mi dugg 4h42 ci misaal 4h42 bu mu war a julli tisbaar yeexe ko ba 4h35 ci misaal mu li xam kàbbar ngeen buy sëlmal rek day toog ba noddu takkusaan gi di kii bu sëlmal daal di julli takkusaan bu sëlmal 1 minute 2 minutes la julli takkusaan loolu boobu jamono mayee nañ ko bu fekkee nag ñi jàpp ne timis daa am waxtu wudul alfaraaxu minha noppi ca ndax timis ñam ñaari wax am na wax ne yamtaddu li shafaqi waqtul maghribi shaharhu rajaji wabnul arabi leen ko xam ne jàpp nañ ne timis mi ngi jeex inda ghurubi inda ghaybubati shafaq kon nag nga xaar ba laxazaat qalila mooy ay cers ay minutes yu ndaw ay wax mbir yu ndaw dox sa digganteeg waxtu woowu nga ci timis war a jeex nga yeexe timis ba heure booba boo ca noppee rek tombe gee du nga julligee loola awqaata kulla salaatin fi waqtiha jullige timis ci waxtoom julligee ci waxtoom loolu kenn du ko tere am maana boo bokkee nag seen jàpp ne timis amul waxtu timis moom waxtoom mooy jant sañu nodd rek nga waaj daal di julli boo noppee rek bu taal ma jeex na foofa bu waaye ku mel noonu la jàpp ko loolu mënu ko moom ndax foo noppee timis rek waxtoom jeex na ko loolu du mën waaye fekkee ne jàpp ne timis daa am waxtu woo xam ne comme yeneen waxtu yi am na fu muxtaaram yam fu doroom tàmbulee boobaa kon boo dàkkee ba fa muxtaar mi waaj a jeex nga fa julli noppi rek gee julli dugg nga julli ko nit mënut a jël ay bët loolu ndax julli ko nekk da nga ko julli ci waxtoom bu dee ci anam googu lay wax day lislaam xam na ko amma bu dee ci gën am na ko noonu ñu wax wala taala xam bi